dalla denka keur gi djemal djubal ku dukki ñu resa ginaaw jongo musa borom keur gi waye bayna fi taam ben bar neena keur gi ñoppay djubal kenn du ko taam ara ta du fara rew na xamewul jamm ak safan bu geul samba sa mag la ta yaru na xamne na keur gi jamm fi geul seen locataire la neena da fay fulale sanni ba mu bari dole encore une fois pour nga baye ci xelé xamné denkuma la kër gi waaw kay yaangi dem dé waye dé wax dëgg neex yalla yaangi dem mais sa dem mo neex dama neexuma fara sama dem neex la ñak la neex lepp la ci yamalé waaw kay gor gorul bama mu fekk ordonnance ah bo fekk ordonnance ben ordonnance ben baaxé yaangi té xam nga do xamay wax ëmbël gi nga neex ay mom waaw kay jar sa keur di bu dem sa keur ñew fi wa ok may ñew adam ko nam dama ko nam kay wa wo dama ko nam ma la wax li nam na ka de e sa bi fess na del wa wo kon prepare def lepp may ñew wa e sa bi lepp mat na yow rek lay xaar lawan fo won waaw Thank you.
Parfait, on a qu'à la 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 man tuande ya abu ngene amo sa dur ya gis lu ne ya ma topé nga mo mora wa yow ba fay bay koy ni nga neké yi ngay def mo baxul mo ne bala nga ag sa appel bi katas toy fik le gal va que di ken dew mu de adam yow mi yaay mo ba fay ne yow nga Non, xala bi nga gënë dem sangu ji mënu bari sama tour ba ndëkk ndu yaakaar yi wala dama nga sangu han mënu wax nak wa dama sangu eh farata kën du sangu yor bi way té fa été da ngay bay ba kër gi sét yi tax nga def sunu ay bi lu dama def sunu ay bi ay bo ñew merde yow ay yëm ngay doy nando sangu ji ay bi nga sangu ji moy soyo pay moy nako yëb yëb ya ko yow sax Waru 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 waru